xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kàggu kàggu ko rek si lañ génne fas gi fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi salaamaaleykum gars yi xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kàddu Balaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam gars yi excuse me de tey dama bëgg ñu def benn analyse ci fair play du ma procureur nag du ma juge waaye nag wax bu feebaree nopp ya koy déglu daa war a wér coowal Fallou Fall ci lay ñëwaat dañuy insister ci nañu libéré Fallou Fall lan moo tax ma ni la nañu libéré Fallou Fall tantay Fallou Fall génn na wax ci li nga xam ni moo xew ci digganteem ak Fallou Fall kon gars yi attachez vos ceintures immédiatement l'avion va décoller dessus quelques secondes. nekkuma ci caaxaan doxuma ci lenn caaxaan te barke alxuraanu karim maa ngi lay giñal ci yàlla ne képp ku wax ci mbir mi yàlla na ma yàlla àtteeg yow. gis nga waxu njuuj njaaj ak waxu naa fekk du taxul nga nekk ci dëgg man li ma leen wax dama koo dund te man maa nekk ci dëgg gu wér peng ñii li ñuy wax ak ku ci man di wax ak mag loo muuru kolu barke alxuraanu karim ma riirandoo la mais am na ñoo xam ne bu ma taxawee seen wet xamuñu ma kenn génnewu leen waxi génn lay bañ a dégg ndax xam nga lu tax koo xam ne magoo ko sutoo ko respecté wul papaam tegu ko fenn su la nee dañ koo génne waxul dëgg Fallou Fall moom moo ma tooñ porté ma plainte Fallou Fall moom moo dëkk ci kër ga chaque jour bu ma toogee ba nekk ci sama jàmm Fallou Fall indi fa beneen histoire Fallou Fall moom moo jël sama doom jël baaraamam dugal ko ci sama taatu doom yi. ok gars yi léegi nag version yëpp la ñuy indi ñu déglu parce que nag wax bu feebaree nopp ya koy dégloo wala wér vidéo bi ma leen indil noonu première séquence bi 1 minute la ci tàntay Fallou Fall gars yi vidéo yu ma gëj a def la nag xeetu vidéo yi maanaam ñu dowal suñu xel tuuti xalaat gis ngeen li tàntay Fallou Fall résumé ci premier 1 minute bi loolu la ñuy décortiquer toj ko léegi tàntay Fallou Fall la première question que je vous pose ngeen analyser nag xel jariñu du xalaat Fallou Fall ñaata yoon nga ni la violé sa doom ñaata yoon. am na korité boo xam ne sax korité googu àggalewuñu ko dañ ko yóbbu hôpital. maanaam am na korité boo xam ni àggalewuñ ko dañ ko yóbbu hôpital kon ça veut dire que korité boobu Fallou violé na sa doom encore. ndaxte mbir moom moo fa amoon ndax dama demoon dem jënd ji ay ginaar sama ginnaaw bàyyi fi xale bi bi ma ñëwaatee tamit même chose xale bi dama ko fekk muy jooy. dangaa demoon jënd ay ginaar ci korité bi bàyyi xale bi ci kër gi mais bi nga ñëwaatee dangaa fekk xale bi di jooy donc dem nga jëndi ay ginaar ñëwaat fekk xale bi di jooy yow sa xel joxu la lenn wala demul fenn lu dul Fallou moo ko def nam ko daan def ci say kàddu gars yi ñu déglu attentivement te analyser li nga xam ni moo di vidéo bi te partagel ma ko s'il vous plaît ndax wax bu feebaree nopp ya koy déglu dafa war a wér. La première question soxna si nee nañu ak témoignage yi nga xam ni ñoo témoigné Fallou waa koñ ba nee nañu femme bi viol gi jiiñ na ko Fallou benn mais avant ma ko jiiñ Fallou rakk Fallou la ko njëkk a jiiñ Fatima yow loolu lan nga ci xalaat ndax viol bi nee nañu Baye Zal nga ko njëkk a jiiñ avant nga kaa jiiñ Fallou. loolu wax ju yàqu la Fallou Fall lu di njaagata mooy njaag. loolu wax ju yàqu la
Fallou Fall li di njaagata mooy njaag parce que kon yow li nga jàpp mooy Fallou moo violé sa doom te ñi témoin nee nañu avant nga koo jiñ Fallou Baye Zal nga ko njëkk a jiñ léegi dañuy laaj Baye Zal ba xam moom la njëkk a jiñ viol bi wala Fallou la njëkk a jiñ viol bi. sama digganteeg yàlla laay wax ak ku dee sa bàmmeel parce que borom daaru laa la waatal ni mère ma la ko njëkk a jiñ. Baye Zal a ngi noonu waat na nee na viol bi mère bi moom la ko njëkk a jiñ histoire bi fi mu tàmbalee bis bi nga xamante ni tantey Fallou Fall jël na Baye Zal yóbbu ko ci chef de quartier bi ndax lan dañ ko jiñ viol foofu man c'est un peu louche dañuy indi bàjjenu gox mu indi ci ay tuuti leeral. ba pare nee na mosuñoo jiñ Baye Zal viol mosuñu ko koo jiñ yaay dugal socc sama banti doom ak yaay dugal sama taati doom bant mu jóge fi dem ca chef de quartier ba moom Fatima Dieng jëkkëram ak chef de quartier ba moom Fatima Dieng ak Baye Mbacke Fall ak chef de quartier ba ak notable yi quartier ba ñu toog ñu ne xale bi yow yaa def lii mu ni defuma ko Baye Zal yaa def lii mu ni defuma ko ñu ne ko ah kay yaa ko def yaa def lii mu ni mag ji di protester rakam ni ko defu ko daal di jël xale bi gàddoog moom dem ñu ne ko ah da ngay réew ñoo la gën a réew ne la yar. Fallou Fall li mu fekk rakkam ci kër chef de quartier bi mer ci li ko tàntaam jiiñ wala mer ci li ko tàntaam bëgg a jiiñ moo tax Fallou Fall fekk rakkam ci biir kër chef de quartier mer yëkkati ko ni ko nan dem mais chef de village tàntey Fallou Fall ak ñenn ci ña fa nekkoon li ñu meree Fallou ba ni ko yaa ngi dem mais dinañu la yar li Fallou jël rakkam ci jataay bi moo leen metti suspect numéro 1 voilà suspect numéro 1 maanaam Fallou da leen a doyedil benn ñu mer ci loolu ni ko nan la yar daal di jël coow li faxas Baye Zal ba mu set songu Fallou xel jariñu lu dul xalaat léegi dama dégg ci kàddu yi tàntey Fallou Fall mu ni maire yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi dajaloo def seeni muuraay ak seeni kol li ñu def tey buñ ko jëkke woon coow li du yegg si fii. fekkee ne dangaa gis loo xamante ni jaral na la ngay def mouvement bii boo ko defoon te début ba billaahi wallaahi taalaahi du egg si fii parce que Seydina Mohamed. mais est-ce que Fatima yow may nga doomu aadama yi accès sa kanam ba nu mën a ñëw wax ak yow. te man moom coow naa xale yi ma dem ma ni ko tante ma ne ko damaa bëgg xale yii ni ngeen meloon ngeen mel ko ndax àdduna amul solo te ñii seen yaay dafa gaañu waaye seen yaay gaañu na waaye seen yaay jéem a la bësantee ndaxte li yàggatul léegi ñu takk jabar indil la yaa ngi dégg léegi ñu takk jabar indil la jàppal rek. léegi ki nga xam ni moo bind plainte Fallou su ma juumul sax moo bind ñaari plainte yépp dañu koy déglu mu indi ci ay leeral. man mii maire bu fekkee mu may gis jour boobu sax ndeysaan je me rappelle très bien bëgguma woon wax mais je vais tout dire je me rappelle très bien xale yu jigéen yi élèves yi bu ñu rombee élage maire bi di ma tooñ di ma xanaa yaay chef de quartier mais xam nga plainte boo bindee ñun nous sommes des écrivains publics ñun dañuy maandu même bu ma bindee ñaar yëpp man damay xam dëgg bi fu mu feetee mais du ma policier du ma adjudant de police du ma commissaire de police du ma lieutenant de police kon je suis mal placé pour régler ay cas sa cas nag mun na ñëw ma ne la ah soo lii boo ko dugalee lii moo la ciy fekk maire bi muy ñëw indiwul médical indiwul dara te xale bi sooxul deful dara ñu ngi toog si sama banc moment boobu xam nga si miwu ma xale bi mais moment boobu ci ay bët elle marchait correctement ba bu ñuy dugg si police bi di génn. est-ce que gis nga benn signe bi wane ne kii leen ko violé. non gisuma jour boobu premier jour bi gisuma ko léegi man nag li ma ci gën a yéem maire bi mu may dëgg su may wax ak xale bi après man maa dem sax ba wax maire bi bàyyil kii mu wax mun na wax xale bi dafa doon wax normal dafa doon wax mais wax bi xawuloon kii quoi mais boo waxee rek c'est day xool maire bi wax Fallou moom ak baaram moom waxul bant de waxul bant. day xool yaay ji. soog a su ma ko posé question kay il faut mu xool yaay bi soog a wax loolu moom maire baa ngi may dëgg. li mu def mën naa ni mook doomam jooju dafa nduru genre complot maanaam buñ la laajee waxal ni Fallou moo ma def nangam ak nangam parce que le fait que ñi ngi laaj xale bu ndaw bi bu bëggee wax faaw mu xool yaay ji ba pare soog a wax loolu doy na waar.
billahi wallahi taalahi barke Seydina Mohamed laa lay gëñal Fatima Dieng di nga laloo sa ndijoor de billahi di nga laloo sa ndijoor ndax diggante bii soo toogee ci buntu kër gi lu xew fii di nga ko xam. gars yi Ndiaye Rambo yow ban xalaat nga am ak noo gisee cas bi. ni ñu tëralee viol Sénégal muccoo ci muccuma ci muccuñu ci. doy na waar parce que bu ñu fàttalikoo L320 bu code pénal di wax ci wàllum viol lii la wax ci wàllum viol. Tout acte de pénétration de quelque nature qu'il soit commis sur la personne d'autrui par violence, menace, surprise ou contrainte. doy na waar trop parce que bu ñu xoolee article 320 li mu wax ci viol ak ni doomu aadama yi xalaate viol ak li ñu foog ni mooy viol bokkul. maanaam bépp yegg boo xamante ne yegg nañ ko ci jigéen te yegg bi moom ko jigéen ki d'accord ci maanaam amul consentement. moo xam da nga ko menacé wala nga berte ko wala nga ci menace violence surprise ou contrainte nga wala nga forcé ko ba mënul bañ soo ko defee. violé nga ko. lan moo tax papay Fallou accepté ñu sànq doomam ci erreur bu mel nii gàllaaj la nopp sa jabar la wala bañ say doom la parce que doom kenn du ko bañ lan moo tax Fallou maanaam dugg ci kaso bi ci nii yomb na trop. ki ko waroon jàppale waroon ko def ndey ndax ndeyam dëddu na moom mu waroon remplacer ndeyam moom moo ko teg coono bii papam bi nga xamante ni moom moo ko tuddee Fallou mel ni xamul kim tuddee Fallou mii di doomam moom mu dem accordé ni li sama jabar ji wax Falloo ko def te muy doomam mu jur ko ci géñoom ma jàpp ni maire bi tantay Fallou moom dafa def ay mbir ba paa bi àndutul ak sagoom mais paa bi moom it sàggan na ba jigéen di ko def loolu ba mu bañ a ànd ak sagoom bay tëj lu doomam. parce que femme bi di Fatima nee na bi mu demee ci gynécologue bi dani ko. mu ne ma xale bi de gaañ nañ ko waaye xale bi de ñett yoon indi nga ko fi waaye boo ko fi indiwaate man maay def sama liggéey. foofu luus na. mais gynécologue n'est pas un policier ni un gendarme qu'on se dise la vérité il est ou elle est loin de régler ce problème. après beneen kii bu ma ci gën a jaaxal nee na gynécologue bi bu mu xoolee bindal ma médical ba pare dafa laaj kan mooy Fallou Fall te man waxuma ko tuuru Fallou Fall gynécologue nan lay tegee si góom si taatu jigéen yàlla na ma baaleel ma si kàddu bi xam gis deret mu ne tuuru diw la nan la koy identifier gynécologue du ci nde ok loolu moom yenuwul maanaam. non femme soxna si ci ay caaxaan la nekk maanaam ñun duñ ay dof duñ ay bàyyi ma en fait. seet man kaa bi damay toog ba ci yàgg dama naan noo rax nag sàggante bàyyi Fallou Fall sàggan na waaye nag comme ni ko nit di waxee peut-être àndul ak lan sagoom nan jàpp ni kon àndul ak sagoom waaye yomb na trop gis nga bàjjani Fallou Fall bii xaw ma tàntay Fallou Fall ay kàddu boo ko dégloo xam communication duñ ay juge nag xam nit ku nekk ci dëgg di wax nit ku nekk ci dëgg ak dëgg ni mu neexee di wax xam ni femme bii maanaam Fallou neexu ko de femme bi Fallou neexu ko benn damay xaw a nuru jigéen ñi nga xamante ne bu ñu nekkee ci kër di sëy papa yaay doom ak xaj bi ci kër gi femme bi Fallou neexu ko waaye nag li bàjjenu gox wax rek ñàkk yaay dafa xaw a metti mais nag man Fallou am na yaay kaa bi maanaam Fatima bu fekkee dangaa yaakaar parce que dégg naa la nga wax ba tudd waa TikTok parce que ñun ñoo nekk ci TikTok bi bu fekkee ni Fatima da gis nga TikTok bii ci lañ jubbantee réew mi xam nga yow da ngay wax say wax di dof-doflu kaa Fallou bi heureusement ba bint jotee ñun kaa Fallou bi yow instant bii maanaam yow jaaxle national dina la dab
te waa TikTok bokk nañ ci ñi la koy teg waa TikTok boobu ngay wax naan waxi TikTok yooyu ñoo jubbanti réew mi leer na di nga ko jooy bëccëgu ndara kàmm gars yi maa leen ko wax fii un jour viendra histoire aussi retiendra li nga def nii duñ la juger nag ci dara parce que duñ ay juriste ni avocat mais dina la saf sàpp te boo yaakaaree ne ñun sénégalais yi dañuy bàyyi kaa bi mu sedd dóor nga sa loxo ci ëkk boo yaakaaree ne kaa bi sénégalais yi dañ koy bàyyi mu sedd dóor nga sa loxo ci ëkk beneen bi ci topp mooy fàllu xëy na yaayam génn na àdduna mais nag am nay yaay ci mbedd mi am nay baay ci mbedd mi on se dit la vérité bu fekkee nag ni dangaa yaakaar ni ñeneen ci TikTok bi di wax dañuy wax di sànni dóor nga sa loxo ci ëkk beneen bi ci topp mooy bu dul woon waa TikTok coow li kenn du ko yëg bu dul woon waa TikTok coow li kenn du ko yëg kon ni mu def ba tëdd 5 ans yi te kenn yëgu ko noonu lay tëddaate fukki at te kenn du ko yëg mais félicitations à tous les tiktokers et youtubeurs du Sénégal parce que yenn cas yi bu ñu ci jotee automatiquement bu ñu ko médiatiser état bi xoolaat ko gëstuwaat dossier boobu kon dañ ciy sant yàlla bu baax xeeb nga almet nag mu lakk sa caaya maanaam xeeb nga daay mu lakk sa kër waxi TikTok waa TikTok dinañ rëq sa ndigg bëccëgu ndara kàmm la science élevée waxaat bari wax la femme bii man à ma part personnellement yor xel di xalaat waxuma nag xalaati keneen ak keneen femme bii nekkul ci dëgg ni muy waxee kese amul benn question boo xam ne journaliste bi nag ko posé femme bi indi ci ay leeral yoo xam ni nit mënees na koo téye mënees na cee jàppandi amul émission 1 heure de temps amul benn wax boo xamante ne wax nga ko lu nit mën a téye nii ni lii de yanu na sax maanaa lu dul xale yi dañoo réew respecté wul seen baay respecté wul seen nangam xale yi respecté wul seen baay moo tax nga bëgg leen a sànq loolu du motif duy wax te li nga sa kàddu yooyu taxul sénégalais yi ni kon ndekete fàllu de respecté wul woon nangam ay waxe saret la waxe naxasa xandang naxasa dégluwun loolu dossier fàllu bi danañ ko indiwaat fii ak ay fan yu néew incha allahu rabbi teg ko ci taabal ji leeral ko àdduna bépp xam ni lii dëgg wasalaam la science élevée gars yi ngeen partagé vidéo bi à bientôt. Fatima Dieng di nga laloo sa ndijoor de billahi di nga laloo sa ndijoor ndax diggante bii soo toogee ci buntu kër gi lu xew fii di nga ko xam